naa jël si suba dagg ci watin laal ci alcool bomb muy seet nga yuuxu loolu saaru opère la waaye nag bokkut opère bëri ndax góom booba solo na ndox mu koy bës ak di xotti la ca pegg ba lu dee loola ngir ndox ma ak dëtt ji ne woon ci biir mën a génn nga am jàmm waaye nag bokkut ak opère biir soo demoon ba keneen ñëw opère biir des ci dañ lay yebal feneen ci beneen médecin am na koo xam nag boole na ñaar yëpp mën naa opéré góom bi raxas ko ba mu set su keneen ñëwee feebar ñu war a opéré biir bi mu opéré ko waaye bala ko opéré dana am fu mu ko jaarale bindal ko këyit demal fee ñu fay demal fee ñu defal nangam ba yëpp kii nag suñ xoolee càmbar ko ba xam ne dañ ko war a opéré ci sens ñu daal ko opéré ci sens su fekkee dañ ko war a jox rendez-vous ma dem ñëwaat ñu def ko loolu seen mbiru liggéey la loolu itam naka la yow xamoo dem nga si ñu xam yemoo ci laaj leen waaye da nga leen jébbal seen bopp kon foofu itam lañ cey dégg mooy lan ñiy wax naan doomu aadama kenn du ko jébbal boppam yàlla rek la ñuy jébbal si bopp naam dëgg la yàlla rek moo yeyoo jébbal waaye nag dafa am mbiri saahir sa ndegam xamoo ca ngay jaar ba mën a àgg fa nga jëm suñ borom subhanahu wa taala moo wax ne man laa yaskuru naasa laa yaskuru laaha ku du sant nit dooma sant ku du sant nit dooma sant ndax xéewal yi ma joxe ci doomu aadama la koy jaarale waaye itam lor ya nga xam ne nii dana am itam am na ci lool ci jaam bi lay jaare dem ci moroomam jaamam donte suñu borom la ko sabab waaye donte suñu borom la ko dogal waaye daa am sabab waaw kem ci dee ci tëli bi oto laal ko mu daanu dee wala mu def accident tànk ba damm wala mu xoosu loolu lépp suñu borom a ko dogal waaye daa am sabab mooy lan safar baa ko laal naka la def ba safar ba laal ko safar ba daloon nelaw wala daroon daw lépp wala waa ji ba muy jéggi tëli ba daa xoolut loolu yeneen détail la waaye misaal lañu ci joxe rek misaal rek lañu ci joxe Nuurul Asraar mu ngi noonu ci rajo Baol Média FM 96.1 96.1 loolu lenn la woon ci ay point ñu ay point yoo xam ne nii mënutoon ñàkk ñu leeral ko ba mu leer ci askan wi waaye di fàttali ne 22h jot na ba tegal fukk ci ay simili fële ci Xelkom jaaga waaye itam noonu la jotee ci Daaru Xudóos noonu la jotee ci Daaru Muti noonu la jotee ci Jantul Mahwa waaye itam noonu la jotee ci fii ci Baol Média FM international première rajo 800 de Bawal mooy rajo boo xam ne ni macha allah yàlla na yàlla laf cat yàlla gën a yokk taxawaay bi barke Cheikh Sade ba njiitul kër gi yéen a jëm am ci liggéey bi saa borom subhanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort waaye itam koo xam ne nii yaa ngi ñuy bàyyi xel nga ñaanal ko loolu kër gi bu baax a baax ndax kat sekk yii ñu joxe fi rek nit ki mën na ci am lu dul jeex nit ki mën na ci am lu dul jeex mën na ci am àdduna mën ci am àllaaxira ci kaw mu teg ko ci yoon te sellal li may ñaan nag mooy képp koo xam ne nii lii ñu wax jël nga ko di ko jëfandikoo ngir faju si wala faju si yàlla sa borom subhanahu wa taala barkeel waaye itam su boobaa nag nga teg ko ci yoon mën ca dimbalaat jaamu yàlla yi kem ni nga xamee ni nii ni nga ko amee loolu yomb la ndax dangaa toog fa nga toog xam-xam bi di roogalaa di la fekk si loolu moo tax bàyyi xel alhaaji Mamadou Fadal Wilane ci yoonu daaru maa ngi koy nuyu baax di ko ziara moo ko soxna Aysa ak ñoom maam jaara waa kër gi yëpp bàyyi Wilane ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu baax di la ziara Mor Wilane ñoo ngi leen nuyu baax di la ziara sëriñ Soxe ba Ndoy Ridwaan ñoo ngi leen nuyu baax di la ziara sëñ Magay Jaxate kasaalika sëñ Abdou Jaxate ñoo ngi lay beral nuyu baax di la ziara sëriñ Xaadim Jaw ñoo ngi lay nuyu baax di la ziara Cheikh Mouhamadul Muntaxa Njongo moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziara tey ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm bu baax a baax sëñ Ibrahima Thiaw noonu ñu ko beralee nuyu baax di ko ziara moom itam ab sëriñ daal la nekk fële ci côté Kër Gol ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara moom itam di ku baax ndeysaan ku fonk alxuraan waaye itam ku bëgg nitu yàlla ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara sëriñ Seexuna Mbàkke ibnu Cheikh Abdoulahi Lan Mbàkke ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar ak mooy waa këram ñoom ñëpp soxna Bintu ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara sëñ Xaadim ñoom ñëpp wàllam ko ni ci kër ga ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara sama xet dem ci sama doomu baay sëñ Abdou Lahad Sourang sëriñ daara waaye sëñ Abdou Lahad Sourang moom itam ak sëñ Abdou Xaadir nekk fële ca
daaru wala daaru minam waaw di yëngatoo ci marché Ocass ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara te ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm soxna Nday Jenn moom itam fële ca ngiraaneen ci Touba Fulaay Baay Jóob ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaara mook waa këram yëpp mère Fall ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara xel dem ci ñi nga xam ne ni ñoo ñu déglu national ak international sëñ Assane Fall ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara mook soxna Nday Jóob waa këram ñoom ñëpp ñu ngi leen di beral nuyu baax di leen ziyaara tey ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm Modou Faye ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaara moom itam di ko jaajëfal baax ci bàyyi xel gi mbokk yi xam naa message yi yëpp dañu ko mën a lire waaye daal yéen ñi lire yéen ñi envoyé message di wane ne yéen a ngi teewlu ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen siyaare te di leen joxaat seen wàccuwaay Kabou Mbaye soppi Serigne Saliou Ba ndeysaan sama xarit démbaloon tey door ñëw moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara xellem ci El Basirou Amar moom itam ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaara ak mboolem koo xam ne ni yaa ngi yëngatoo ci média rawat na ñu nekk ci média yi bawal yi ñu ngi di leen beral nuyu baax di leen siyaare sama wëllëre yi ñu ngi leen di beral nuyu bu baax a baax di leen ziyaare di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm di ñaan ne yàlla gën a yàggal taxawaay waaye yàlla gën a dëgëral ba yéene ji nga xam ne nii moom lañ am ci liggéey lislaam saa borom subhanahu wa taala defal leen ko muy média yi nga xam ne nii ñoo ne ci diwaanu bawal ak li ko wër ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara waaye itam di beral nuyu bu baax a baax di beral nuyu bu baax a baax ak ziyaara ku mel ni sëñ Modou Thiaray moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara macha allah ci liggéey yu am solo yi nga xam ne nii mu ngi koy def ci xasida yi ku tedd ki ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara yéen ñi bàyyi xel Baol Média FM 96.1 ci international bi ci YouTube bi wala ci Facebook ñu leen di nuyu baax di leen ziyaara comme ni ñu ko waxee woon xam naa incha allah rabbi dañuy yaatalaat antenne bi ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 bàyyi daam kebe na yëpp fan su club bi dañu koy teg sa loxo nga jotal ko mbooleem ko xam ne ni yaa ngi ñuy bàyyi xel soxna Salam bi nga waxtu ne saa su ne ay ñaanam buñu déggante ak buñu déggatut yëpp mi ngi jóge ci xolam di ñëw si ñun waaye maam Fature ñu ngi koy nuyu baax rek gu siyaar ne fii ci Mbàkke Bawal moo ko ci mel ne soxna Awa Sey Baye Fall ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara sëñ Modou Ndiaye kenn la ci ñun moom itam ñu ngi koy beral nuyu bu baax a baax di ko ziyaara Baye Assane Sorong fii ci Ndaam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara xel dem ci sama doomu baay ki nga xam ne mooy Daam Sorong moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara di ñaan sama kàddu fekkee leen ci jàmm ñu dem àndaata yéen tuuti ci misoo ko arab ñëw àndaata yéen ci waxtaan wi gën ko yaatal bu baax a baax waaye di fàttali ne yéen magi démb yi maa ngi leen di laaj baat bi nga xam ne ni mooy timiñ timiñ garab googu ñuy wax timiñ timiñ te timiñ timiñ nekk baat boo xam ne nii baatu bambara la beliwel ngeel di baatu tubaab di astaforla hasim di baatu pël muy ak ñax goo xam ne nii ñu ngi koy wax timiñ timiñ ñii di ko wax beliwel ngeel ñii di ko wax lingu lingu muy saraxule bambara ak pël man damay laaj naka lañ koy waxee ci olof luñ koy waxee ci olof boo jaree sa matek fi am neexal ngir ma xamaale ko ngir bu ëllëgee mën ko baaxee ñu ko bëgg a xam yéen jaaykatu garab yi sax macha allah man ngeen a ñëw yéen itam leeral lañ lañu ko bari na ñoo xam ne ni xamuñ ko yàlla xam na lii bari na ñu ma ko laaj waaye mënuñ koo wax waaw sulukum garab la gu am njariñ lool waaye ñu bari itam loolu lañ ci xam kon am na garab yoo xam ne nii nañ koy waxee rek ci langage yooyu noonu nga ko xamee tey boo ko bëggoon a décorter ci beneen langage day xaw a jafe waaye nag ñu xam ko ci suñu langage nuñu ko waxee loolu magi démb ñoo ñu ci mën a dimbale day am solo Abdou Samad wala ci téere maam Cheikh di kenn ci mu jub caat ñu ngi koy baax di ko ziara moom itam di liggéey bu am solo xam naa itam di ñàkk da nga ko xam man nga ñu soo dimbale insha allah rabbi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 soo ko defee day am solo lool ñu dem ànd ak musigu arab ñëwaat ak yéen ci émission Nour Asrar waaye xam naa léegi te ñu yëkkati jotaay bi ndax 22h jot na ba tegal fukk ak juróom ci ay simili te fajar dañ fa war a teewaat kon bu ñu demee ba
jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéen a ñuy seetaan ci Bawal Média 24 wala Bawal Média Info wala ngeen ñuy bàyyi xel ci Facebook bi BFM international BFM da ngay def BFM international soo defee BFM rek da ñu daal di gis mën a jàkkaarloo ak ñun ci image yu mucc ayib ci jàppandal mu Jóob Caat waaye di beral na bu baax a baax ak ziyaara sëriñ Moustapha Thiam di kenn ci kër gi taxawaayam waxtu wu ne saa su ne liggéey yu mucc ayib di ko def waaye itam garaat technicien muy diggee mbay normal ñu koy nuyu baax a baax moom itam di ko ziyaara tey ñaan suñ kàddu fekk ko ci jàmm bu baax a baax a baax ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara ku ci mel ni sañ Paate Seck mag ñu bàyyi xel fële ca Ndakaaru moom itam ñu ngi koy nuyu di ko siyaare baax tey ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm di nuyu baax soxnaam moom itam kasaali ko waaye ku ci mel ni Yaay Fall moom itam ñu ngi koy beral nuyu baax a baax di ko siyaara xam naa incha allah bi di wax ne ñi ñëwoo ñu ngi rajo nañ ñu may tuuti ñu pare incha allah bi doon mën a déggante ak ñoom bu nekk ci rajo nag mënuñ ñoo déggante ak ñoom dañuy jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah rabbi waaye mbokk yi di wax ne dañoo ne ci rajo ñu ñuy woo nañ ñu may bañ pare mënuñoo déggante ak ñoom incha allah rabbi 88 la 628 19 05 88 628 19 05 soxna maam Njawar wala soxna maam Jaw waaw bokkut ak maam Njawar mi wala maam Njawar waaw maam Njawar fële ca Kébémer soxna maam Njawar fële ca Kébémer soxna ci Abdou Seck ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaara moom itam mu ngi bàyyi xel ci Kébémer barakallah jërëjëf waaye itam ñu ngi beral nuyu daal xam naa ñi seetaan ñëpp di indi seen i commentaire ñoo ñëpp dañ leen beral nuyu baax di leen ziyaara am na koo xam ne nag moom daa jaar ci 88 628 19 05 asalaamaaleykum wa rahmatullah kooku rëcc na waaye dana mën a jaar fi mu jaaroon ci 88 628 19 05 88 628 19 05 soxna Warxa Fall secrétaire ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam di ko siyaare Yaay Fall ne fii ci Daaru Salaam ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara moog waa këram ñu ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm waaye noonu la ñu beral leen nuyu bu baax a baax ak siyaara soppe Seydina Ousmane Soran groupe WhatsApp da nga leen di nuyu di leen siyaara di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm soxna May Soran sama rakk ne fii ci Touba Ndam ku ci mel ni itam ki nga xam ne nii mooy soxna Fatou Soran moom itam nekk fii ci Touba Ndam ñu ngi koy beral nuyu bu baax a baax di leen siyaara tey ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm mboolem ko xam ne yaa ngi bàyyi xel rek ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaare ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare xam naa kon ku ci mel ne soxna May Soran dañuy jël suñu nuyoo rek teg ko sa loxo nga jotal ko ñi nga xam ne ni ñoo ngi ci kër gi Sëriñ Fallou Niang soxna Fatou Soran soxna Maam Jaara tu tànk yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen siyaare waaye xel dem ci Baye Guèye ak waa këram di leen nuyaat baax di leen siyaare te ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm 88 la 628 19 05 mbokk mën naa jaaral foofu ñëw bala ñoo yëkkati jotaay bi incha allah mbokk mën ngaa jaaral foofu yéen ñi ñuy door a dab 88 la 628 19 05 88 628 19 05 incha allah mooy bu mag jokkoo gi kon ku jaar foofu rek da ñu mën a jot incha allah rabbi fii ci rajo Baol Média FM 96 point 1 rajo Baol Média FM 96 point 1 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 Baol Média FM 96 point 1 mooy fréquence bi 96 point 1 seen émission Nourou Asrar yéen ñi ñuy bàyyi xel tam ci Facebook bi Baol Média incha allah boo defee BFM international rek dañu daal di gis nga mën a jàkkaarloo ñun ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jaajëfal ñëpp di joxaat ñëpp seen wàccuwaay mbokk yi kon lay taxale fan mu ngi noonu ak i njariñam su ko defee ñu continuer waat ci leneen ndegam sob na borom bi subhanahu wa taala muy lan ki nga xam ne nii moom daa yor soxna te soxnaam soosakat jàpp na ne ay yàqkat danañ ko nangu jëlee ko ci loxoom xam naa am na koo xam ne mu ngi naan ku bëgg jëkkër danañ si ñëw incha allah ku bëgg jëkkër ndeysaan xam naa moom dama yaakaar daa am jëkkër joo xam ne nii nekkut jëkkër ja ko gënal muy jëkkër li ñuy wax farorop xam nga léeg-léeg farorop jàpp nit ki ne ko ñettam te ko bàyyi ku ñëw mu dàq la doo xam sax lan la wallaahi xam naa moo tax mu naan ku bëgg jëkkër naka la def incha allah danañ si ñëw danañ ko leeralaat bu baax a baax ndegam sam na borom bi subhanahu wa taala ndeysaan
soxna Ndeye Khady fii ci Mbàkke tabla caabe ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare yàgg sa waa kër ñëpp rek ku yor soxna ñu bëgg ko nangu ci moom naka lay def su boobaa na jàng lii ñuy waaj a wax su ko jàngee nag da koy tëfli ci baaraamu sànqalañ maanaam baaraam yi nga xam ne moo gën a gàtt ci baaraam yi ci wàllu saahir tëfli ko ca dugal ko ci nopp soxna si incha allah rabbi kooku moom pare na ngir soxnaam tas wala ñu nangu ko waxuma nag ki nga xam ne nii dafa yor soxnaam ci kër gi ba pare nag yuru ko dafa nekk ak soxnaam ci biir kër waaye yuru ko maanaam di ko gunda xatal lu ko neex def kooku moom taxul ñuy wax déedéet kooku taxul ñuy wax kooku moom bu ko defee yàlla na bu mu gis njariñ ndax ñu mel noonu dañuy yàq société bi dañuy yàq dara góor ñi jël sa doom am ci nit yaakaar jox ko ko mu war koo yor war koo yar war koo jiir war koo dëkkal war koo dëkkoo war koo dundal waaye nag xoñoñal rek loolu mbokk yi nañu koy bàyyi bu baax a baax am na ku yëgluwaat ci 88 628 19 05 ma ànd ak moom asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax ki maa ngi lay siyaara. ñu ngi lay siyaara. naka xet ma yi. alhamdulilah waaw bëggoon a teel. bisimilah jox ma tur bi fan ngay wootee. Touba. Touba jox ma tur bi. Issa Sarr. dégguma. Issa. Issa Sarr. Issa Sarr. barakala jërëjëf sëñ Issa Sarr mu ne satabeha mi ngi nekk li nga xam ne nii mooy ma yu ndox waaye tam sëñ Issa sa biddiw mi ngi tudd Mouride. Issa am na nag Issa ñu koy jëlee Issa waaye Issa ak Issa am na différence kon dañuy jël turu Issa bi rek. Issa waaw Issa mi ngi nekk Mouride nekk li nga xam ne nii mooy tabiha ndox. te lay wax ne nag lépp loo xam ne ni yaa ngi ko saraxee soo mënee am soow baax na ci yow soo mënee am itam li nga xam ne nii mooy lem nga di ko jëfandikoo baax na ci yow. waaw soow wala lem moom da nga koy jëfandikoo soow da nga koy saraxe. waaw soow da nga koy saraxe boo amee benn mbuus baax na soo amee juróom-ñaari mbuus baax na. waaw su nekkee nag li nga xam ne ni mooy biddiw bi Mouride la talaata la moom kon moom tey jii la génnoon ci suba gi. waaw xëyoon na génn 7 heures dugg 8 heures génn 14 heures ci bëccëg dugg 15 heures. ci guddi gi génnaat na 21 heures dugg 22 heures kon moom sànq la dugg ci gannaaw. ba mu duggee boobaag léegi mi ngi toll si ñaar fukki simili ak juróom. fajar incha allah rabi la war a génnaat waxtu 4 heures. waaw su génnee 4 heures nag li ci ëpp solo mooy saa yu génnee day mel ni ki am rendez-vous ak ki amul rendez-vous mu ñoo yem. boo ci tànnee di si ñaan dana waral saa borom barkeel te itam lépp loolu la jënd mën na am ak jàppandal bu baax a baax incha allah rabbi. su nekkee nag suba ci àllarba ji 11 heures lay génn. su génnee 11 heures mi ngi dugg midi bu demee ba waxtu 18 heures ci ngoon mu génnaat kon heure yi mën nga ko tànn di si ñaan. wala nga si di dox say aajo wala lépp loo xam ne ni doon nga ko lijjanti rek mën nga ko tànn incha allah rabbi ci bu biddiw bi génnee. waaw. bisaakallah xeer bu fekkee tam da ngaa bëgg ñu dem ci wàllu yaram bi boo dañuy jox sa tur waajur bu jigéen. waaw. jox ma sa tur waajur. yaram bi say na bu nan. Diagne. Seynabou Diagne. ndeysaan rëcc na waaye dana mën a ñëwaat moom Issa moomu dana mën a ñëwaat incha allah rabbi ñu àggaleel ko li nga xam ne nii moom la noonu saa ko leerloo bala ñoo yëkkati jataay bi waaw bala ñoo yëkkati jataay bi incha allah rabbi dana mën a ñëwaat ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 li ñu wax ci la yastaxlifanhum lu am solo la kon nañu ci dimbaliwaat jaamu yàlla bu baax a baax mboolem koo xam ne jël nga ko incha allah dina ci saa borom subhanahu wa taala defal tawfiix ki yor soxna te ñu nar ko nangu ci moom lan la war a def ba soxnaam kenn du ko nangu ci moom ba soxnaam du tas waaye damaa waxoon ne ki nga xam ne nii daa yor soxna ba pare di ko gundaxatal ci biir kër gi nangu ko koy yor nangu ko dëkkoo nangu ko dëkkal rek waaye na fexe ba soxnaam soosu mu yor ko ci yërmande ci njéggal ci la war ci soxna kon naka ngay def ñu jox leen baat bi kon te yëkkati jotaay bi incha allah rabbi ba fajar ndegam sam na borom bi subhanahu wa taala wa in taxoo doon a hut wa in taxoo doon a hut wa in taxoo doon a hut baat boobu rek ngay baamu ñett yoon nga koy jàng wala juróom-ñaari yoon wala juróom-ñeenti yoon tëflu ko ci sa baaraamu sànq lañ dugal ko ci noppam incha allah rabbi du tas te keneen du ko nangu loolu lu am solo la kon day mel ni auditeur wala auditrice wala téléspectateur wala téléspectatrice mi ngi yëglu ñu jël ko asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax ki maa lay ziar. lay ziar bu baax a baax. na nga yendoo. ñu sant borom bu wér gi. baarakallah yàlla sant yàgg. amiin amiin.
tur bi ak fan lay wootee. Habib la Habib Touré. Aliou. Habib Touré Habib Touré. Habib Touré. waaw. Habib lu mu bëggoon a xam. ah. wala tax na xam la bëggoon xam. man de war a xool ci mbiri gént dama gént yi ñaata yooyu nekk ci ay jàngal. waaw. barakala nekk si ay jàng baax na lool la gënoon nag mooy nga nekk si jàng yi ba pare yor ab téere di jàng. waaw da lay wan ak dolleeku ak yokkute zaahiran wa baatinan waaye nag boo mënee am guro. wala soow. waaw wala papier maraab maanaam kii di weex. waaw ñett yi loo ci maanaam nga di ko sarax incha allah rabbi baax na ci yow. baax na soo yor baax na ci yow xam naa nag pour nga yor am koom mu taxaw sa loxo itam day xaw a jafe lool Habib. dama jafe kay billaahi. waaw dama jafe trop kay. da ngay bind inna ansalnaahu fii laylatul xadar ñetti yoon. waaw waaye nag bul ko def suba ndax suba dafa nekk bis bu fat maanaam dafa nekk ñetti fan. da ngay bàyyi ba bis bi yàlla incha allah rabbi nga bind ko ndeysaan Habib bu rëcc na. kon day mel ni sax Habib moom ci la ñuy tàggu bu tàggatoo. di leen dig daje incha allah rabbi fajar danañ fi teewaat ci seen émission yóbbulu suba kon ku bëggoon a woote rek mën ngaa bàyyi ba fajar incha allah rabbi ñu ànd ak yow. di leen sant baax di leen gërëm ku ñu bëgg a jot mën ngaa jaar ci 75 440 93 70 475 440 93 70 numéro bii may ñaan nag ki ko yor jigéen la sama secrétaire la ngeen bàyyi ba suba ngeen door ko woo ndax xam nga jigéen itam kenn du ko woo ci yenn heure yi loolu dama leen koy ñaan bu baax a baax ngeen bàyyi ba suba incha allah su nekkee man 68 77 la 861 53 25 77 861 53 25 incha allah rabbi mooy bu mu jokko gi ci ngeen ñu mën a jotee waaye di leen dig dajee ba fajar incha allah rabbi jërë ngeen jëf cant ngërëm ñaan na leen soxna Codé bu ñu diis kan mooy ñëw wala ñu bàyyi ak programme Baol Média FM ci ay waxtaan yu mucc ayib jërë ngeen jëf